salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen tey nag topp leen ñu ba ngor nag tey ji tàngoon na jër xale yi ak takk der yi lan moo ko waral benn terrain boo xam ne dañ faa war a def lii di brigade ñenn ñi daal ni lii mënut a nekk parce que loolu espace la boo xam ni ñoom xale yi seni ngor yi yaakaar naa espace la boo xam dañ ko soxla léegi nag li ci gën a métti nag li gën a métti mooy ñu bëgg koo force rek daal di koy forcer daal di ko fi bëgg a def loolu nag dafay nekk loo xam ne ni pas ñu waxtaan loolu nag nekk na loo xam ne ni ñoom waa ngor yi nu ngoogun ko ba léegi nii ndax xale yi gis nga leen ñoom ak takk der yi tey moom tàngoon na jër ndax dem nañ ba ñuy wax ni sax kër Farba Ngom gi dañ koo taal sakaase ko ya ci ajo noonu gis ngeen ko ci image yi yaakaar naa ne bu ngeen duggee ci internet bi da ngeen ko gis kër Farba gi nga xam ne dañ koo taal moo tax ñu naan ay du yem ci boppu borom kan xale yi bu ñu meree lépp loo xam ne ni dafa taq ci nguur ñoom ci loolu la ñuy fas yéene jublu ndax xam nga tey ji li tax ñu mën a sakaase kër Farba Ngom gi wala ñu taal koog yooyu noonu dañuy xam ne moom dafa bokk ci gouvernement bi maanaam dafay nekk benn haine boo xam ne ñoom kan ñoom la ñuy visé pour di taal seen i beeto loolu nekk na loo xam ne fii ci Sénégal war nañ koo moytandiku bu baax a baax a baax lépp lu am lu nekk rek dañ ko war di waxtaane parce que suñ ko waxtaanee rek solution day daal di am mais buñ ko bëggee teg ci jaay doole wala li nga xam ne daanaka nit ñëpp xam nañ ni maanaam jaay doole la ñoom dañuy taxaw daal di fippu te koo jaay doole nag bu yàggee rek day daal di fippu te bu fippee rek day daal di metti tey jii moo waral tey jii ngor metti lool ndax lacrymogène grenade yi maanaam pëcco maanaam xale yi ak lii nga xam ne moo di takk der yi tey jii moom metti woon na trop tàngoon na jër voilà lu ci mën a am daal mais li ma bëgg a xam mooy xanaa foofu amul ay chef de quartier wala amul maire wala xam nga te loolu yëpp yaakaar naa ne bu waree am faaw ñu jaar ci maire ya ci aju wala waaw parce que tamit brigade ku ñu koy defaral da ngaa man waxoon naa ko sama vidéo bee da nga cee war a am mbégte waaye bu ñu demee ba bégguñu ci kan lan moo tax bégguñu ci brigade bu leen war a defal foofu lu tax bégguñu ci ba tax ñuy jàmmaarloo police ndax ñoom liñ leen joxut seen gëdd la waxtaan ak ñoom ndax loolu la wala maanaam nu mu demee noonu voilà kon daal ñu xam ne daal lu ci mën a am mooy ngor daal yaakaar naa ne mbir mi nekkul tay rek tey moom noo ci gën a tàng waaye fan yële jàll doon nañ jàmmaarloo police yi tey it jàmmaar la woon na police yi léegi lan moo tax mënuñoo toog waxtaan lan moo tax solution toog waxtaan mu génn ñu am solution boo xam ne ne xam nga danañ jóge fii ñu nekk ci manifestation yi di taal affaire yooyu noonu en tout cas daal li ci mën a am moo di daal sakaase nañ kër Farba Ngom gi wala taal nañ ko xam nga waaw sàppoor nag ñëw na ba fay lañ wax voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ni lii daal nekkul li gën Fall 94 Walf Sénégal lii lay indi